Salam sama gaay yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di amaat mbégte ak bànneex bu baax a baax comme ni ñu leen ko waxee woon nee naa la dige bor la te ñàkk koo jëfee wor la comme ni ñu leen ko tàmbalee chaque vacances bu ñëwee tous les dimanches ak samedi seen Nasrou TV ñoo leen ko tàmmaloon di leen ko defal ba tax na tey ñu ngi fii nii si géej gi fas leen a jëlal ñu ngi fii si géej gi fas leen a jëlal xale yi ñu góor yi ak xale yu jigéen ñi laaj leen naka lañ dundee seen vacances nga xam naa ne tey reenu vacances ren bi dina neex lool yéen ñi nga xamante ne abonné goo leen si Nasrou TV rek waaye daw leen ngeen dem abonné ndax nee naa leen su ngeen abonné doo leen ko rëccu ndax nee naa leen seen mbégte mooy suñu bànneex ba tax na saa su nekk daw leen ngeen dem abonné ji yokku ñu doole ñu indil leen seen vacances boo leen musul gis seen vacances boo leen musul dund si ren gii ak seen vacances tey tojwaay bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay ziar. tur bi ak sant bi. ñu ngi koy wax Père Mouta. Père Mouta. waaw naka nga gisee géej bi fii ak xale yi ak vacances yi. waaw géej gi de moom boo xoolee song nañ ko doole fi mu toll. waaye nag ñu def attention rek ci sango bi ñu def ndànk quoi. def doucement ci ni ñuy sangoo. waaw di bàyyi xel bu baax daal ci géej gi. waaw loolu daa am na solo géej gi ba vacances yi ba mu commencé ba léegi ba amagul benn danse bu fi am. non fan yi nag moom de amul benn affaire bu am benn danse moom fan yi. xale yi ñu ngi yem fi ñu war a yem. waaw ñu ngi ñëw di dem de. waaw xaw ma nag fi ñu war a yem waaye ñu ngi ñëw di dem. ñu ngi ñëw di dem. naka liggéey bi fii ak géej bi yéen naka ngeen koy dundee. alhamdulilah ñu ngi fi rek. di góorgóorlu ndànk rek. waaw nekk ci tata yi rek. si tata yi ngeen nekk yéen. waaw di góorgóorlu waaw. ñu ngi lay jaajëfal. waaw jaajëfal soxna si. waaw bi ak xale yi. xale yi de fii saa yi moom xanaa ñoom école daa tëj libre taxawaalu rek lañ ciy def. taxawaalu. waaw taxawaalu rek xale yi dañuy ñëw pour noos si comme école tëj na. dañoo war a ñëw non suñu de ba tey xale ndaw ngay gis dañuy ñëw fii day gaan ay presque ay 12 ans 13 ans. bu ñëwee lan la ñuy def. non dañuy ñëw sumeeku dugg si géej gi. ñoom ak ñan góor wala seen moromu jigéen. non ay góor rek nga fiy gis quoi. non dama ne xale yi jigéen yi ngay gis. non jigéen ñi moom non fii moom yooyu amu fi. fii moom amu fi xanaa guddi gi. waaw guddi gi mais ba léegi moom guddi gi nit ñi dañuy dem. waaw guddi gi chaque jour police yaa ngi fi. waaw di sangu si daal. non dañuy ñëw fii gaare seeni oto. féexlu. waaw jël air. waaw ànd ak seeni xam nga mooy loolu yaa ma gën a xam. waaw gis nga. waaw mais naka mu yow yaa ngi dund air bi bu baax. man lépp nice. waaw kon ñu ngi lay jaajëfal. maa ngi lay fay. tur bi ak sant bi. sant alhamdulilah. noo tudd Awa Sow. waaw Awa sa tur bi neex na de. nu mu demee nii jàkkaarloo sama caméraman sa tur bi dafa neex. merci. lan ngay ñëw fii yow lan nga di def si géej gi. man dama ñëw jaay si. waaw naka ngay dundee njaay bi ak xale yi. njaay mi ngi dox. waaw mi ngi dox bu baax a baax. waaw mi ngi dox. yow ka ban heure ngay ñëw di jaay si. man ay 5 heures rek. ay 5 heures wàcc ban heure. su ma jaayee nii bu ma demee ba nee ci kanam rek damay tourné waat. mais ba doo jaayee da ngay am as tuuti rek. waaw maa ngi am tuuti de. mi ngi dox daal. waaw mais naka vacances yi ak xale yi noo koy gisee si géej gi lan la ñuy def. vacances yi moom neex na moom. yow yaa ngi koy yëg. waaw maa ngi koy yëg bu baax a baax. kon yàlla nga ko gën a yëg. amiin ñaaral la dese. mais si ñaari 2 mois yi des naka nga ko nar a dundee. xanaa neex rek su ma dundee bii di ñëw. beneen bii di ñëw ma commencé révision yi préparé révision. d'accord yow ban classe ngay def. seconde laa année prochaine première laa. macha allah kon yaa ngi doon gérer école yi. nice bu baax a baax. kon moo tax vacances yi nga nar a ñëw plage noos dund. ànd ak say xarit. wala sa copine. sama xarit laa ànd. lay ree sa xarit gàttal. dara woon copine kay bokk ma si yow. amoo copine kon. bokk ma si yow. sérieux. non bokk ma si yow man bokk ma si yow man jàng rek ak football bi rek. dégg nga kay. est-ce que nekkul mën ngay léeri. non du léegi sax. du léegi. kon yow doxoo sa affaire de copine. non ndax lan copine yi dañoo sérieux wala lan dañuy la. tardé noonu ñii rek. dañ lay tardel. sa yaa dafa ma yaa ngi wax ne ñun soo leen toog lay tardé. mais jigéen nga wax da lay tardé jigéen. mais tardé avenir jigéen du avenir moo tax. kon góor mooy avenir. waaw fa nga wuti ba pare soo dama lay laaj yow jigéen mooy avenir wala góor ay avenir. góor mooy avenir. waaw loolu sa xalaat la kon ñu ngi lay jaajëfal. non dama lay laaj yow ba xam kii li mu ànd nga ci waaw wala déet. am naa si kay parce que jigéen ñi moom dañ lay taaral moom franchement. kon jigéen daal du avenir. pourtant dama doon dégg ñu ne góor du avenir yéen ngeen ne jigéen du avenir. jigéen ñi daal dañuy faral di wax moom boobu si jigéen ñi ngeen ko sàccee de. non même pas parce que jigéen ñi dañuy faral di wax ñu ne góoru projet. waaw góor projet yéen ngeen ne jigéen du avenir. avenir waaw. parce que sama tamit dañ lay taaral. ay waay foo leen teg loolu. parce que jigéen ñi en fait ñoom gëmuñu dara. ay. gëmuñu dara kay. waaw yow li nga wax rëy na de jigéen ñi gëmuñ dara. yow xanaa yow kan moo la jur góor wala jigéen. non jigéen moom jur parce que pourquoi jigéen parce que dama ko bëgg. mais pourquoi jigéen du dara. du dara dama ko xam rek. mais yow kan mooy sa yaay du jigéen. jigéen la kay. mais kon yow sa yaay da nga ciy xoole. non non à part ça moom góor. non yow jigéen nga wax rek. non du loolu de góor sa yaay rek moo la bëgg. non yow jigéen daal nga wax. génnewoo ci kenn. non moom su ma nee jigéen moom sama yaram ko siy génne.
Ah. parce que sama vida la. waaw beneen affaire la. kon daal jigéen ñi gëmuñ dara mais sa yaay moom gëm na dara. waaw sa yaay moom gëm na waaw dara loolu parce sax que xam na moom sama maa ngi koy vida. bàyyee commentaire yi ñoom dinañ si débat. maa fi noo tudd. Ndeye Fatou. ah Ndeye Fatou. Ndeye Fatou lu waraloon ñëw fii. ah. lu waraloon nga ñëw fii si géej gi tey. géej. maa am envie ñëw si géej bi rek. kan nga àndal. kii laa àndal. kii sa xarit la wala sa lan la. sama xarit la sama rakk la. ah naka géej bi noo ko gisee. xanaa neex feex. neex na. neex na kay. yow ñaata jour yaa ngi fi ñëw wala yaa ngi fi soog di ñëw. ma yàgg na fa ñëw rek. ah kañ nga fi faral di ñëw yow lan ngay taamu samedi dimanche wala ban jour nga taamu. yow lan nga tere de ah. dimanche. ah yow dimanche daal nga taamu. mais Ndeye Fatou su ma la doon laaj góor ak jigéen ban moo si projet lan nga may wax. ah. góor ak jigéen. parce que góor yi nee nañ jigéen du projet. yow lan ngay wax si loolu. jigéen projet la kay. jigéen projet la. góor nag. ah. góor moom xaw góor tamit projet la jigéen tamit projet la. xanaa da ngaa am góor goo xam ne sa projet la. waa kenn fii damaa ñëw fekk bàyyi nii rek. xam nga connaissance après mooy loolu. parce que par rapport ak ñu nag. mais naka nga gisee géej gi. waaw jooju taw feex na. waaw li may tur vraiment. yow da nga doon jàng. man sama njàng soriwul nag. ah soriwul. waaw da nga ñëw comme vacances comme noos rek ak say daal. man fii lay téye quoi. mooy liggéey nii. fan. parce que 26. ah 26 la nekk. waaw dama am dimanche nii comme pause mais 20 heures laa war a liggéey waat. d'accord nga war a ñëw noos si daal. ah tuuti rek. mais naka ma yaa ngi koy yëg géej gi. waaw nice waaw. yaa ngi koy yëg bu baax a baax. waaw taw fekkee. mais su ma la doon laaj góor wala jigéen ban mooy si projet lan nga may wax. góor wala jigéen. ah ban mooy si projet parce que jigéen ñi nee nañ góor du projet góor ñi nee nañ jigéen du projet. non ñoom ñaar ñëpp projet la. ah waaw kenn mënul doon bàyyi sa morom. ndeysaan noonu la demee. wax nga dëgg. waaw yàlla ñu boole sa fële. Badou. waaw mooy loolu. yow an sa bos. mënu Saalum. ah mini Saalum. man damaa fidèle mënu ma amandoor ñaar. déedéet kay. benn kese. ah moo tax nga ne jigéen projet waaw la. malgré dañoo am ay situation rek. loolu loolu. Kumba noo def. maa ngi fi am. yaa ngi si jàmm. ça va bien. naka géej bi. géej gi mooy nii rek. mi ngi neex. neex na kay. ah yaa ngi koy yëg. waaw maa ngi koy yëg. yow kan nga àndal. suñu waa kër yi laa ànd ak. ah da ngeen fi ñëw chaque dimanche wala chaque samedi wala. non non parfois rek lañ fi ñëw. ah deux fois rek ñu di ñëw xool si daal. d'accord yéen si ko xool ba xam neex na. waaw. mais comme su ma la doon laaj góor ak jigéen ñi. ban moo si projet loo may wax. góor wala jigéen ban moo si projet. waaw. ah loolu moom damay nëkk. lu tax xanaa lu tax nga nëkk. loolu moom dama si wax mënu ma see wax. loolu moo ah lu tax tax lan moo tax wax ma lan moo tax ma jéggal la. parce que dafa am ñoo xamante ne dañ naan góor du projet. am na ñoo xamante ne dañuy wax naan jigéen du projet. mais man dama jàpp ne ñoom ñaar ñëpp projet lañ. parce que góor baax na jigéen baax na. am na nag góor ñoo xamante ne moom mooy loolu. moo tax jigéen ñi naan góor du projet. waaw mais loolu am na tax tamit jigéen yoo xamante ni mooy loolu. waaw dëgg la loolu moom am na naan jigéen du projet. ah kon ku ma ñu lay jaajëfal. wax ji am na solo la. merci. tey lu waraloon fii ñëw fi tey. fi ñëw féexlu rek. da ngaa tàng. waaw dafa tàng. kan nga àndal. man ànduma kenn. ah yow kese yaa ñëw man pour kenn ñëw ñëw. non ànduma yow. man kenn gis nga yow. yow seul la waaw mais noo gisee géej bi ak xale yi. ambiance bi neex rek. waaw neex na. waaw mais xale yi ba ñoom ñi ngi yam di moytu. waaw ñu moytu bu baax kay. waaw mais vacances yi ba mu ñëwee ba tey ba benn cas amagu fi. non non kaa amagul fi. waaw kon yàlla bu mu fi am. yàlla bu ñu am waaw ñun loolu lañ ñaan. waaw yàlla bu mu fi am. nañ xale yi dem xam fu ñu yem. waaw loolu mooy wax ji de. waaw boo amoon loo leen di conseil lan lay doon. ñun ñi lu mu leen di conseil. waaw mooy ñu moytu rek dañu xam ne géej gi moom mooy loolu bu ñu demee bay sangu ñu am fu ñu yem. gars yi am na ñu ñuy surveiller. waaw lu ñuy surveiller fu ñu yem fa rek ñu yem fa. après bu boobaa lu ñuy moytu loolu du am. waaw su ma la doon laaj góor wala jigéen ban moo si projet loo may tontu. góor ak jigéen. ñoom ñaar ñëpp projet la. ñoom ñaar ñëpp projet la. waaw yow loolu nga gis. waaw loolu laa gis de. ndax di jigéen moom mooy suñu yaay. waaw góor ñi tamit waaw ñooy suñu papa quoi. waaw waaw jigéen projet la góor projet la. waaw mais ñuy wax góor du projet jigéen du projet ñooñu loo leen di wax. waaw ñun seen xel toll foofu rek. seen xalaat a toll. waaw seen xalaat toll. mais lan nga leen di wax comme ñu changé idée wax jooju wala. dama bëgg ñu xam ne góor projet la jigéen projet la. waaw. parce que góor baax na jigéen baax na. dëgg la kon ñu ngi lay jaajëfal. waaw kontaan nañ. waaw jaajëf. jaajëfal.